ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على إمام المرسلين رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. dafa mel na li ñu jàngoon démb ci ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu lu ne, mel na ni bés bu ne loolu di gën a confirmé wu ci chartab bu ñu gënee xóotal suñu relation ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu gënee approfondir suñu relation ak jàngale yonent sallallahu alayhi wa sallam. maanaam noo gën a xamee jàngalem rek gën a xam ak làmbam alayhi salaatu wassalaam. mu mel na le saxaaba yi doon wax ni yonentu jàngal nañu li war a xew ba bu waa aljanna di dugg aljanna ba bu waa safara di dugg safara na moo demee yëpp jàngal nañu ko. ku ko fàtte fàtte nga, ku ko fàttewul fàttewula. picc daan na naaw sax ñu xam lu ko tax a jóg ndax yonentu jàngale na ko, maanaam bàyyiwul dara. bunt bi ñu nekk nag muy bunt tahaara, nim ko jàngalee matale gi ëpp na, donte yi mu jàngale yëpp matale ga ëpp na. ñu bëgg a jàng ak yéen tey li ñoo tuddee al fitra, maana fitra mooy cellite gi ñëpp judduwaale, ndax noonu la leen yàlla bindee. dafa am yu takkook moom yu ko sàmm, moo xam yu biir la moo xam yu biti. yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ni yàlla dafa bind ñëpp ci cellte, mu ne wayjur yi nag ñooy yàqal yàlla doom yi, ne bu ñu collaboré woon ak moom kenn du jógee ci cellte googu. fa kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani. cellte googu nag yi koy sàmm la ñu bëgg a ànd ak yéen déglu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ñu ko. mooy yemu tuddee xisaalul fitra. xisaalul fitra te yooyu ñëcc ëpp cër tax yàlla jox leen ownership ba mooy yonent yi. moo tax sunan min sunanil mursalin, sunan min sunanil mursalin.
maanaam ni ñoo laabalee biir ba fitra du tilim ci biir noonu la ñuy laabalee biti ba fitra du tilim ci biti waaw dañoo wax ne xel mu sell ci jëmm ju sell lay sax ci jëmm ju sell lay sax ba ca njëkk nag ci yi ñoo tudd mooy bi yonentu wax ne su bañul woon lu sonnal nit yi dana ko def farata jamono yu ñoo jàpp dana ko def farata jamono yu ñoo julli lawla an ashuqqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli salaa ci beneen xadis mu ne inda kulli wudu bu njëkk bi mi ngi ci Bukhari ak Muslim bi ci des mi ngi ci Bukhari ca kitaabu sawm mooy socc yonentu nee na as-siwaaku matharatun lil fami mardatun lir rabb hadis jàng ci Ahmad ak kudut moom soccu setalaa koonu gémmiñ la joxe waa koonu ngërmande borom bi la wala sax mu def ko matahara ala wazni mafala mooy setu gémmiñ ci boppam soccu la ngërëmu yàlla ci boppam soccu la seetal loolu wax na it ci beneen xadis ne fukk ci fitara la bokk mu tudd ca soccu nag sopp nañ ko wala sunal nañ ko ci barab yu faccanti ko barab yiñ ko gën a soxla benn bu borom yeewoo ci guddi wala ci bëccëg bu yeewoo ci nelaw ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam kaana ida qaama min alleyli yashuusu faahu bissiwaaki bu xeewaan guddi ci nelaw la mu njëkk def mooy ragg gémmiñam ak soccu tey bu ñu gisee ku yeewu jël pâte dentifrice am commencé broche ñu ne tubaab la te fekk yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale bu ñu gisee ku lekk ba noppi jël pâte dentifrice am di broche ñu ne tubaab la te fekk yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale xadis ji ñu tudd léegi mi ngi ci Bukhari ca buntu wudu ndax nelaw dafa tax xeetu gémmiñ soppeeku ndax ab xurul maida bi yéeg mooy soppi xeetu gémmiñ waaw saa yu nit lekkee ba noppi wala mu jànkuwanteeg dara lu soppi xeetu gémmiñam sopp nañu mu soccu jamono bu ñoo bëgg a jàng alquran nañu soccu teeyal gémmiñ gi ngir kaddu yàlla gi ñu nar a jublu subhanahu wa taala naka noonu fukki yi ñu leen tuddal danañ tudd ñaari xadis benn bi juróom la tudd benn bi tudd fukk yonentu wax na ne xamsun min al fitrati juróom ci fitra la bokk mu tudd listihdaad tudd alxitaan tudd qassu sharibi tudd natful ibti tudd taqlimul awaafir xadis jilee mi ngi ci Bukhari mi ngi ci Muslim ñëw na ci Bukhari ak Muslim yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ahfu shawariba wa a'fu lihaa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam bi mu njëkk a tudd muy listihdaad mu ne juróom yi bokk na ci fitra bu njëkk bi mooy wat naq
wat naq ñu koy tuddee istihdaad ndax xadit lañ daan jëfandikoo booba lu mel ni paaka wala yu mel noonu ci jumtuwaay yi ñoo watoo ndax dañ ko daan defaree weñ gu ñuul moo tax ñu tuddee ko l'istihdaad waaye bu dee crème la wala loo mën a watee karaw wi naq mooy karaw yi wër pëy rafetal ko setal ko jikko la ci jikko fitra ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne alxitaan mooy jongo mooy der googu di nekk ci boppu awra góor bokk na ci xikma yi nekk ci jong mooy bu fekkee dindi luñ góor loolu su tuuree ndox ba pare wala bu tilim ñëwee ci awraam dafay des su ko dindee nag dafay tax foofu dootul gardeeti sobe seetal l'islam rek bu dee ci jigéen nag nee ñu dafa wàññi bànneexam waaye kenn mënu ko cosaanal nag ndax hadis yu ko tudd yëpp mën nañ leen jam waaw moo tax ku ko tudd mën nga ko tudd wante doo ko wutal cosaan gu ñu mën a sukkandiku waaw ñetteel bi mu ne qassu sharibi wa ixfaauhu wa ifaau lixyati waaw mooy dagg naanu mooy li ñuy tuddee moustache kenn du ko bàyyi ak lii wër gémmiñ yonentu sallallahu alayhi wasallam dafa digle ñu dindi ko parce que dafa tax foofu rafet te dafay taxit lekk yi du des foofu wala karaw yi du dugg ci sa biir gémmiñ bu dee sikkim nag nga bàyyi ko mooy sunna waaye loo ca mën a bàyyi rek def nga sunna loo ca mën a bàyyi rek def nga sunna waaw loo ca mën a bàyyi rek def nga sunna gudd na gàtt na loo ca mën a bàyyi rek def nga sunna donte waxu sikkim wax ju mën a gudd la ndax am na ñu ne sax li taxoon yonentu sallallahu alayhi wasallam digale ko mooy wuutee ak yéeféeri te yéeféeri ñu ngi koy def ñu ne illa bu dàqoo illa dafay dàqu bu lañ ko illaalee dàqoo al illatu tantafi bi intifaa'il ma'lul wante sunniyatu bi moom du dàqu nag wax dëgg yàlla ku ko def ku ko deful yëpp sunniyatu gi du dàqu mukk bi ci des yonent bi tudd ko muy taqlimul adafir muy lelli ay we am na soxna suma laaj fan yële ndax ku lelliwul ay weyam ku bàyyi ay weyam ndax sangu farataam baax na ma ne ko baax na kay su fekkee defu ca émaay wala yu tax du mën a àgg ca ndox ma du mën a àgg ca weya waaye bu fekkee mën nañ ko dagg moo gën parce que sunna yonentu yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam waaye léeg-léeg nga gis ko bàyyi ay weyam ba da ngay foog ne ndokment la ndokment mooy rab yooyu ci àll bi wey yu gudd yooyu ñuy am yooyu doxul te loolu bokkul ak fitara nabawiyya mukk yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ñu seetal wey yi lelli ko juróomeel bi mooy natful ibti mooy xuuf wala naka lañ koy waxee buddi kawari poqutaan mooy dëñal ko rek ndax bu fa karaw yi nekkee daa tax muy xeeñ surtout boo ñaqi yooyu le boo ko mënee nag buddi baax na boo ko mënee wat baax na bu dee am na crème épilatoire yu dul lorin nga jëfandikoo ko dara newu ci waaw boo defee nag juróom yi xadis la yonentu sallallahu alayhi wasallam tudd ci beneen xadis juróom yi ak yeneen juróom muy fukk xadis yaa ngi ci muslim mu ne yonentu sallallahu alayhi wasallam nee na ashrun min al-fitra ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد ICFA Institute Al Madina Travel Salum Jidda Sen Info International ak tarixa Tijaaniya in America si njiital suñu imam Mouhammad Muntaqa Sakho ñoo leen di may émission bu mag bii di seen diine